salaamaaleykum gars yi sëriñ bi rey Lawbe Njaay ku ne xam ne jàpp nan ko nan lañ ko jàppee ak rey ba nu mu demee laa leen di expliquer ko mooy comme genre kunkanda yi rek di teg dil te xamuñu cottu ndeyam daf na Lawbe Njaay da nga may jox 3 millions comme exemple ma defal la ko 6 millions Lawbe lu mu liggéey jox ko ba Lawbe xamee ne lan digalante wun ñoom ñaar defu ko mu ne ko da nga may delloo sama xaalis wala ma yóbbu la ci yoon léegi nag après ca noonu lañ gisantee ñu daal di xeex mu daat koy sot ak benn ndaw dóor ko kur mu dee ba mu deewee sëriñ bi moo woo taximan ne ko sànnil ma koor bi jam naaju taximan bi sànni koor gi ba pare daal di tiit ba mu tiitee dem gendarmerie déclaré ko mbokki Lawbe Njaay ñoo def recherche xam ne kër sëriñ bi lu mujj léegi nag ca noonee nag lan jëlijee sëriñ bi gendarmerie tamit def liggéeyam xam ne moo ko rey léegi nag ay mbokkam nag danoo koñ baak ñoom ñëpp danoo manko woon nar a dem gendarmerie yor ay jaasi nar a rey sëriñ bi mais gars yee ci jàpp ku rey dañ laa war a rey nan katt ndeyam mais 6000 problème mi ngi may envoyé ay vocal yu toll ne màggalu Tuubaa xaw ma nag lan la def lu ci yoonam ci affaire yi déglu leen ko